jamono bi am nag soppiku waaye nii rek la mënoon a bindee ndax élection yu ñu def ci biir weeru koor te weeru koor moom lu waay gàtt dopp da nga dégg ñu ne yàlla tënk ña ca seytaane ndax réew mi li fi doon dox boo demee Guinée Bissau boo demee Mali boo demee Burkina fii ba Niger ñi ngi doon toog di am lu ñuy xaar ci Sénégal ak di ko déglu lañ doon xaar nag ak di ko déglu yàlla mi nga xam ne moo fay sawara man koo fay sawara woowee ni ko sunu borom fayee moom la ko fayee ci réew mii dara taxul kon lii am ci weeru koor lañ mënoon a élection lañ mënoon a campagne waaye ci weeru koor lañ mënoon a woote waaye ci weeru koor lañ mënoon a installé président te dara du yëngu kon loolu ci doole yi weeru wii la lii ci xew lépp boo koy seet lu ci ne da nga naan weeru boppam la laaj kon lii am ci biir weeru wii la ko sunu borom mën a fanq dënk saytaane ba li xew yépp xew kon sant nañu yàlla ci doxalin woowu nga xam ne kenn ku nekk nag bu dee jëmmi doomu aadama rekk fa nekkoon amoon ngëm tiit waaye réew mi it yàlla def ne kilifa yi fi samp président bi fi samp nu ngi koy ñaanal yàlla toogaayam woyof tooy ndax bu woyeful it du sedd ci ñun kon ñaan yàlla defal ko jàmm mboolem gouvernement bi ak ñi mu ko àndal ñépp yàlla mi nga xam ne nag moom wax na ko fu nekk du soppiku mbukk nag lu dul mbetti nun nooy soppiku rek mu fekk ñu fa di sant it président bii nga xam ne moo fégal aw liggéeyam muy président Macky Sall def na kéem kàttanam ci wut jàmm rafetal na ko ba mu rafet yàlla na ko sunu borom def moom it fa mu jublu yàlla jublu fa def na kéem kàttanam ba jàmm rek am fi def nag réew ku ko yor ku ne ak njabootam rek moo fi nekk kon président bii nga xam ne moo fi sunu borom def mu nekk fi na am grandeur ci homme politique mooy jéggal moo ëpp doole lépp sunu borom yàlla sax ngir mu wan ñu ne moom nii la toll nii mooy kattanam mooy yàlla ci boppam njëkkantewuloonu wurus njëkkantewuloonu xaalis waaye daf noo njëkkanteloo njëggalam saabixoo ila maxfiratum min rabbikum la wax nee na daw leen njëkkante seen njëggal ak borom kii jéggale nag moo gën ka muy jéggal kon moom président bu mu xool dara bu mu gis dara moom na jël loole lépp loo xam ne jaar na fi rek mu jël ko ubbi bunt bu yees te fas yéene liggéey ndax falewuñ ko fi lu dul yaakaar moo nekk ci ndaw ñi yaakaar moo nekk ci mag ñi yaakaar it ku ne xam ne ne réew mi coono mi ngi fi coonab dund coonab liggéey coonab wut boo xam ne nit ñi dañuy xëy soo ba ngoon di ko wuti kon moom li ñuy ñaan ci moom mooy moom mu jéggale ndax kii di sunu royuwaay di Serigne Touba bi mu demee ci géej gi ba ñëw ku ne gis na Duudu Mbay ni mu ko def ku ne gis na Alice Merlin fa mu jaar ak ñoom waaye benn kàddu rek la sëriñ bi wax mooy jéggal naa mboolem samay noon te kuy yàq der yàq nga der kuy bind lu ñaaw bind nga lu ñaaw kuy xeex nga waaye bi lépp dajee nag ñu teg lépp ci loxoom léegi dara desatu ci lu dul moom dafa jéggale kon président bi ñu ngi koy ñaan mu jéggale te bañ a topp dara te xool nag lii nga xam ne mooy jubluwaayu réew mi mu def ca kéem kàttanam mu def ca liggéey ba am réew nag jàmm ko yor jàmm nag ñaar la mooy jàmmi biir ak jàmmi bitti jàmm day nekk ci yow ba nekk say dëkkandoo li may faral di wax ne doomu aadama gi mooy may boppam jàmm may ko yàlla may ko société bi boo ko mayee société bi may ko sa borom may ko sa bopp ndax ngir jàmm sax yow boo mayul sa bopp jàmm def sa bopp bi fitna xalaat yu ñaaw doo tàqali kook jafe-jafe rek ndax ku la xool sax nga gis nam la xoolee nga yóbbutal ko feneen kon ñu ngi koy ñaan président bi it ndax am réew mii nun noo ko bokk ndax nun nooy waa réew mi amaana bu fi ay sénégalais bariwul woon république gu Sénégal du bari kon njabootuk Sénégal la ko yàlla teg ci ay loxoom xam nañu it yar mi ngi ci moom ak i teggin kon loolee ñu xam ci moom it na doon loola lu mu wéyal waaye nit ñi it nañu nekk nit ñoo xam ne nit ñu am solo la ñuy doon te bàyyi yi nga xam ne génn nañ ci buñ ci dara delloo mooy lu yëngaloo ne dëkk buy tàkk fitna mbedd mi jafe-jafe
defe naa rapport de force boobu ñu doon dund fi mu te kem kattan nag société bee war a def seen taxawaay ba dindi ko fi ba mu set. nañ fexe bu ñu dara delloo ci guddi yën doon dund ay le 21 xaw ma lan mars ak yooyu yëpp nañ ko féetale ginnaaw te ubbi beneen bunt ba ñuy ubbi nag muy buntu naataange. loolu nag mi ngi jiitoo ci nit ñi ak ndaw ñi ci ñu ànd ak sago te xam ni àddina am ji desu ko ji tey mu taw suba la cay gàncax juddoo ci waaye li wóor ba wóor mooy barke daal ak teraanga moom dina ñëw te ñun fi ñu ko teg mooy ci waxi Xaadimu Rasuul. kon réew mi moom waaw ba ci yii feeñ ndax ba muy wax wajjaxal bihi daari kal madina barakatan kahban masuna ne yàlla na nga jël suñu réew mii sama dëkk bii nga def ko nii ñu def Màkka barke ba ak Kaaba ga nekk foofu yépp muy pétrole ya gaz ya na ñëw fii ba mu koy wax ma nga ci géej ga. kon ñun amuñu ci sikki sàkk ne naataange dina am xéwal dina am ci mim réew waaye nag na ànd ak dal na àndalit kenn ku ci nekkit dellu ci li ñu tuddee ay teggin ci seeni wax saaga si bari na xaste bi bari na wax ji ñaaw bari na dafa am lu ñuy tudd baatu tubaab loolu du parti politique moo ko tudd Pastef tuddul patriote mooy képp ku bëgg sa réew kon patriote bi warte janno comme patriote am di ko xasaka saaga ñun ñëpp ñoo bokk réew mi